jël ko jox ko xale yi directement mun na am situation bi duñ fi nekk. tey problème am na il faut que pour ñu régler loolu il faut ñu wuti xerem il faut ñu jël ci affaire boobu donc lenn am na ci. couvre-feu bi nit ñi nee nañu dafa am crise sociale. crise sociale bi parce que nit ñi nga xam am na ñu nga xam ne dañ doon liggéey guddi. am na ñu nga xam ne dañ doon liggéey ba mu xaw a guddi jege du ñu mën a ñibbi. am na ñu nga xam ne li ñuy am xaalis pour jënd. li ñuy lekk ci guddi gi lañ koy liggéeyee suba ñu jënd ko ñii buñ ko amul. duñu ñuy jaay lekk duñu leen jëndal. donc comme couvre-feu bi am na effet social bu mu am. problème bi président dafa ne ba ñuy def couvre-feu problème sanitaire moo taxoon ba ñu koy jël boobu amaguñu vaccin tey am nañu vaccin ñu ngi vacciner mag ñi parce que vaccin bi ci mag ñi la gën a jëm mag ñi ñu ngi leen di vacciner parce que xale yi bu ñu génnee amul problème lu gën a bëri lu dul bu ñuy wàll mag ñi léegi tey ñu ngi vacciner mag ñi kon xale yi mën nañ leen ubbil tuuti ñu mën a dem liggéeyi yenn heures yi moo tax président jël décision bi nañ liggéeyi ci heure bi pour ñu jël affaire bi écoutez dafa ñu déglu kaay mag ma wax la Mouhamed fii kenn du yeewu rek ne man lépp dama koy gisandoo ci te dañ la jox juróomi at am nga gis-gis looy def am ngay projet yaa koy teg mais am na yu nga xam ne conjoncture bi da la koy imposer Covid bi kenn mënu ko woon prévoir amul benn ko mënoon prévoir problème la ci réew yépp du fii rek la nit ñi njëkk a am ay manifestation ci Covid bi bu posé woo da ngay trouver ay solutions. Très bien alors est-ce que image du Sénégal et l'image du Sénégal dans tout ça monsieur le ministre parce que Sénégal xamee nañu ko ci démocratie bu sax réewum jàmm tey li fi jot a xew récemment gis nañu ne sur le plan international ñu ci bëri may nañu gët est-ce que à l'avenir mënuñoo liggéey ba aujourd'hui li ñu dal fan yu ñu génn mu bañ ñu daliti ci bu ñu demee ba xam ne sax événement yi fii jàll yàggul ñu ngi koy tëkkaleeg ak événement 88 yeeg yu mel noonu nee nañ sax bii moo raw est-ce que loolu waruñu gën a mën a góorgóorlu par rapport à cela. xam nga li may image du Sénégal nga njëkk a wax Sénégal pays démocratique la de day am nag ay période bu nga xam ne ci ay une semaine am na difficulté yu ñu fi am France am nañu ay difficulté ay bis yu bari États-Unis am nañu difficulté Capitole nga xam ne mooy seen symbole de pouvoir pratiquement démocratique nga xam ne dañuy dajaloo état yëpp mu nekk États-Unis foofu la sénateurs yi dajaloo gars yi ñëw yéeg fa président moo woote ñu dem fa loolu li mu wonee dafa kii mais tey am na taxawaay bu nga xam ne ñu ngi koy jéem a rectifier li passé dafa laaj taxawaay bu bees ci ñun bu fekkee ne nangu nañu que notoriété Sénégal à l'international dafa am importance ci ni ñuy defee cela veut dire dañoo war a woo ñëpp ñi nga xam ne dañuy woote ci lu baaxul lu nga xam ne day déstabiliser réew mi nga xam ne ci lii lay jur parce que affaire bi da ngay xam lan la dafa am appel insurrection bu fi am ne nit ñi wàcc leen ci tali bi xeex leen ak nguur gi pendant tout le temps xeex leen ak poste nag monsieur le ministre caabi ji yéen a ko yor yéenay buum yi itam non ñooy buur xam nga buur di buum yi ay wax la yu nga xam ne dafa am fii toll bu fekkee ñooy buur di buum yi bu boobaa ku fi yëkkati ne da ngay manifester force ñu dal sa kaw am na pays yu nga xam ne kenn du fa manifester da ngay dem ay pays yu nga xam ne bu président di génn doo sax xool convoi bi muy jar tey fii président day ànd ak ñun ci convoi yi ci tali yi di dem dañ leen ne rek may ko tuuti mu jàll ak sirène non fii buur di nguur amul fii Sénégal nguur bu ñu ko doon waxee noonu mosu fi am sax di temps wu Senghor ba léegi parce que nanguwuñu ko noonu benn léegi ñu ñëw ci suñu lit tey Sénégal dafay exercer leadership au niveau national international Afrique ñooy wax ci vaccin Covid bi gis na ñun ñooy 16e pays africain te ñooy bu fekkee doole la bokkuñu sax ci pays yi am doole bu fekkee population la notoriété boobu il faut ñu taxaw xeex ko cela veut dire que am na fenn fu nga xam ne waruñu fa delloo ginnaaw Ablaye Wade ak Afrique bëri woon doole ban opposition moo fi am doole bi Ablaye Wade amoon doole ba mu nekkee musul woote bu ñu ko waxee marchal day ne duma marcher sur des cadavres ça c'est important il faut le rappeler aux Sénégalais j'ai entendu ñii ne non moo gën a metti non dañu ne moo bii bu fekkee gën a metti d'accord mu ne gën a metti mais loolu mooy importance bi fàttaliku lu baaxu mais nañu wax ne mettiwul woon ba egg fii parce que Ablaye Wade dafa ne man bëgguma am ay cadavres ça aussi c'est important et il faut le noter. Le Sénégal war a def peut-être ba génn ci loolu. yaa ngi koy wax sànq muy Covid bi crise politique bi nga xamante ne gis nañu ko nu ñu mën a def ba dépasser. xam nga benn leadership bi nga ñu ko wax xam nga leadership dañ ko construire gis-gis bi ñu am ci Sénégal duñ jëlewuñ ko faruñu ko de. Sénégalais yi ñoo taxaw am taxawaay ak mais bu leen yóbbu nga xam ne suñu président ak président bu ci mu saam dafay am notoriété internationale fu ñuy waxee ci affaire adduna bi ci affaire monde les grands du monde
dañuy wax ak waa Sénégal dañuy wax ak sunu président Sénégal loolu Sénégal la ko liggéey maintenant avertissement yi ñu war a def moo ñi yaakaar ne dañoo bëgg nguuru Sénégal ne dañuy affaiblir loolu ñooñu la ñu war a woo ne leen mun ngeen xeex mun ngeen def politique mais li ñu am ba ñu am ko tey Sénégal nekk fi muy démocratie bu ñëpp naw lañ ci toog démocratie àndul ak woote insurrection démocratie àndul ak di xeex ak yenn institution yi non àndul ak moom démocratie c'est le respect de tout le monde et appel bi foofu la war a jëm. Vous parlez d'Ousmane Sonko. Non, je ne parle pas d'une vous ne parlez pas d'une personne. Je ne parle pas d'une personne, je parle d'une action. D'accord? Parce que personne bi li muy wax bu fekkee li ma wax dafa am personne bu ko def moom laa koy wax ragaluma de. mais man li may ŋañ mooy action bi mu def. tey Sénégal xam nga lu tax waxuma ci loolu parce que Sénégal tey laajul loolu tey Sénégal ñun peuple bi dañuy diriger laajul loolu. lu mu laaj apaiser. non li mu laaj mooy ñu. non apaiser. mais apaisement dafa am loo leen di jaay. ci apaisement bi waxu leen apaisement rek dem leen toog tëri ku nekk non tey ñun dañuy. daam looy jiital waaw xool ni ñuy régler problème yi ñu posé pour bu mu amaat non. ci loolu lañ jëm. très bien. mais nan la ñu mën a comprendre li ñu mën a jàppee solitude du président de la République ci li nga xam ne gis nañu ko Sénégal muy coalition bi nga xamante ne mooy coalition Benno Bokk Yaakaar mais ñenn même ñi am ndombal tànk ci biir gouvernement bi. merci beaucoup xam nga affaire bi événement bi dafa am benn événement bu am privé entre deux Sénégalais moo commencé ba mu amee APR dañoo wax ne buñ ko politiser Benno Bokk Yaakaar dañ leen ne buñ ko politiser nañ ci génn kii li muy laaj justice bi moo ko war a gérer mais pour yoonu politique nekku ci te ñun nguur gi buñ ci dugg buñ ci wax ñu nekk ci booru président buñ ci dugg buñ ci wax biñ koy wax président maa ngi toog muy yëg affaire bi buñ ko koy wax maa ngi toog mu ne bu ci kenn wax nañu bàyyi affaire boobu ñun ñu ne ko dañ koy politiser parce que ñi nekk fii ñi mu dal dinañu politiser dinañu wax mu ne leen buñ ci wax waxuñu ci sénégalais yi wax ci débat bi ñun waxuñu ci mais débat bi dem na ba jeex tàkk sénégalais yi lu nekk wax nañ ko ci dañ ci waroon wax ci dëgg bi lii am na lii amul ñi am na ñuy défendre mais sénégalais yi sans ñun ñu dugg ci ay sénégalais yu nga xam ne libre même ay politiciens yi nga xam ne àndoog ñun wax nañ ci wane ne dëgg bi mooy fii maintenant ku bëgg gis dëgg bi nga gis dëgg bi ku bëggul gis dëgg bi nga gëm lu la neex mais dëgg bi nit ñi wax nañ ko nit ñi xam nañ ko ñu ne complot ban complot man bu ma jógee guddi dugg sama kër jógee sama kër taal sama oto war a ànd ak chauffeur am garde de corps ba may wuyu ji bu ñu ma wooyee bu may wuyu ji bëccëg damay ànd ak garde de corps bu ànd ak chauffeur ànd ak même caméra man yu ñett lañ libéré yow nga yow guddi vraiment. fan la complot bi nekk. bu ñu waxee loolu nga wax terewul quand même ñi bokk ci yéen APR wër ci plateau de télévision yi. déglu ma la déglu rek ma la loolu lañ def ñu bañ ci wax. ñu ñëw affaire bi egg benn période bu nga xam ne Sénégal dugg na ci situation bu nga xam ne dafa tàng ñun suñu wax du ma ne waxu ku am càkk la ak ku amul càkk non du loolu du affaire càkk parce que càkk am na lu muy renvoyer mais dafa am ku nga xam ne dañ la jox responsabilité ngay rendre compte ak ku nga xam ne bu la neexee nga ne damay yàq surtout dans des conditions yi nga xam ne yaa ngi nekk di daw di gestu du benn maintenant à un moment bien déterminé il faut que ñun ñuy wax tey ñun ñuy wax nañ ñu déglu. vos alliés le PS l'AFP ñeneen ñi. le PS génne nañu déclaration soutenir président AFP génne na déclaration soutenir président demander à ce que nguur loi bi na appliqué wu. génne nañu ab réew mi génne na déclaration. génne fee. monsieur le ministre bi coow li amee ba dëkk bi peut-être ndaw yi di génn di manifester ak yëngute bi nga xam ne jàpp ngeen ne yamul rek ci mbiru Ousmane Sonko mais jeunesse bi. Fatou Abdou xanaa déggoo li ma la wax. dama ne départ bi dañoo ne ñun duñ ko politiser. am na ñu d'accord lu woon nañ ñun ne duñ ko politiser ba mu demee ba mu jot wax nit ñi wax nañu li ñu wax dëgg la am du dëgg loolu ngay wax. parce que njiitu conseil social environnemental la ñu gis ak le médiateur de la République. non réew mi moo wax. AFP wax na PS wax na Aïssata Tall Sall wax na yenn suñu partenaires yépp wax nañu
génne nañu wax ci fee yi wax lu mu jaaree mais day am période bu nga xam ne wax da ngay wax ñit ñi jàpp suba lañ ciy gën a déglu parce que yuuxu ji day bare xam nga olof moo wax ne. coow leen dëgg réer xam nga coow leen dëgg réer. fi ñu toll nii nag dëgg bi dina feeñ bu ñu dugg ci. waaw mais monsieur le ministre il faut ñu ñëw également ci wax yooyu nga xam ne wax nga ko yaa ngi wax Aïssata Tall Sall jëriñ ji ñu dénk wàllu biti réew wax na ci sunu naataango yi nga xam ne ñoo nekk France 24 ne ay force occulte la ko jàppee ministre bi ñu dénk kaaraange bi réew mi wax terroriste jëriñ ji ñu dénk wàllu justice moom jàpp ne ay mbër la ñu tëj diirub at. moom moo tax ñu génn ndax ay lutteurs la jàppee la jeunesse sénégalaise wax yooyu nga xam ne dafa wuute mu mel ne benn cacophonie peut-être ci communication.